rebel la am na luñ def Casamance lu jaaduul fuñ leen mëna jappé dañ leen wara mëna japp sans mu am ciow ak bru am na rebel yo xamni ñi ngi leen doon ray fofu ci Casamance ci xex bi ak ñom Salif Sadio da tax nañ fofu ay camp yu bari camp yi bo leen tassé ñoo ñu fa nek dañuy dem ñen ñi nga Gambie ñen ñi ngi ci Dakar loolu pour man sax amul problème budé dañoo tass seen base yi dañuy tafaro ci dëkk yi ñu tafaro nak police tamit ak gendarmerie wala armée mën nañ leen traquer japp leen loolu amul rien à voir avec pour man la politique politique biñuy def ni bokul ak loolu pour man buñuy def traque MFDC wala seen base yi ñing koy démanteler au niveau de la Casamance c'est vrai que buñ ko doon def aussi man jaaxalon mu do dégg kuñ ci japp démanteler nañ base yi xawma ñaata base ci Casamance ñong kay mësu ñoo def bilan wa defuñu ben bilan xamoo dañ leen ray xamoo dañ leen japp amna ñu on suppose que ñoo ñu dañu daw bilan ki dal lañu def bilan matériel japp nañ yamba fekk nañ fa ay galaj fekk nañ fa ay ñofa nekkon dañuy dem buñ démé ñen ñi ñi ngi guiné bissau je suppose gami ñeneen ñi dañuy tass ci rek yi légui nak rebel buñ ko jappé gogo rebel la bo xamné ni budé amna lu mu def lo xamné ni depowul ak yoon ci Casamance ñu ko japp sur cette base mais wonuñ ci jema wul sax ay justificatif ak yoyu wa pour man yoyu dal ñaaru point yo xamné ni mënuñ ko bolé man duma ko bëgguma ñu koy bolé affaire politique fi hein ak démantèlement des bases rebelles wala traque militant du MFDC yoyu pour man bokul dal bokul mënuñ ko def sans ñu def ci bruit à ce